salaamaaleykum daleen ak jàmm si Dakar xool leen bu baax waa ji sol blouson bu marron bi ñoo ngi fii nii si Ouest Foire heure bii di 17h30 si jamono ji bët yëpp ñoo ngi doon seetaan match bi opposé équipe nationale du Sénégal au Soudan mbedd yi wéet lool xel yi ñoo ngi si match bi loolu nag la ñuy wooyee vide de vigilance pour borom scooter bi foofu la lépp tàmbalee si diir bu néew ci leen jël moto nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko pour que ñëpp mën see jàng sur ce mën nañ dem. nañu xool nu muy doxee dañuy gis ne dawul te it laxatuwul dafa mel ni benn passant buy jàll. mais suñ xoolee ay bëtam dañuy gis ne mu ngi xool de gauche à droite. ba mu xamee ne kenn tegu ko bët ci la daal di dox ndànk daal di toog ci moto bi. ginnaaw ba mu toogee ci scooter bu jaune bi dañuy gis ne génnewul benn matériel pour forcer moto bi. ginnaaw ba mu jàppee confiance nag moo ngi forcé guidon moto bi loolu nag daf ñu xamal que ne waa ji comme expérience ci mbir mi la te xam na bu baax lu def. à 48 secondes am na benn oto buy jàll paniquewul benn yoon te it dawul mais ginnaaw ba oto bi demee bàyyiwul benn yoon moo ngi continuer manœuvre am. réussir naa forcé guidon bi loolu may ko bu mën a wàcce boobu moto bi dem. en quelques secondes nooy gis moto bi génn na champ de vision wu caméra. gis image yi doon na lu metti lool parce que yi gis sa alal ñu koy jëlee nii doon lu neex mais mën leen ñoo jàngal yetti mbir yoo xamante ne dinañu mën a permettre ñu mën a aar suñu alal bu si njëkk mooy vérifier sa guidon nekkul loo xamante ne lu mën a assurer sa sécurité moto la. gars yi en moins de 5 secondes mën nañ ko déverrouiller li gën mooy di leen utiliser système d'antivol en U ay mécanisme la yoo xamante ne dañ koy duggal seen window ba même su fekkee dañoo forcer guidon bi moto bi duñ ko mën a pousse yóbbu ko. bi ci topp mooy di leen faral di am ay système d'arme yoo xamante ne da ngeen koy installer seeni moto. parce que nu jëlee sa xaalis di leen jëndi moto bu cher noonu ngaa war a mën a def tamit nu jëndee système yoo xamante dina la permettre nga mën koo aar te lu neex ci système d'antivol boobu mooy que alarme bi bés bu déclenché gëm naa ne quartier bi yëpp dinañ génn xool la moo xew. beneen bi ci topp mooy sàcc yi genre événement yi la ñuy profité donc di leen bàyyi xel seen alal surtout fekkee ne da ngeen di yor moto di leen ko gaaree foo xamante di ngeen ko mën a teg bët. mbir mi nag doon lu métti lool ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko pour ñëpp mën see jot ci sa ñu ngi waxante ba beneen sur Dakar.